wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon ñi ngay tànn ñu doon sa jegeñaale dafay am jeexital gu am solo bu ñuy am ci sa dund. sooy fréquenté doomu aadama yu dëkkee mer ak xuntu sa xol day naqari foo tollu te doo xalaat lu dul safaan. bu dee nag ay nit yu baax yu am valeur yu lay digal lu baax rekk ñoo la wër di nga dund gu tey dund gu am njariñ. tànn bi ngay tànn ñi ngay àndal lu am solo la ci dundu nit ki kon léeg-léeg dafay baax ngay segg say nit di xool ñi ngay àndal di xool ñi ngay toggaaleel ba noppi di laaj sa bopp ndax man ñi la bëgg nekkal ci sama dund ndax nekk gi may nekk ak ñoom amal na ma njariñ. du yomb nag nga yemale sa bopp ci ñoom rawatina bu ndee say xarit wala say mbokk waaye boo xoolee ba gis ni ñoom sax dañoo laj ci seen dund ban avantage la seen ànd bi am. nit ku jubul nit kuy lëñatu nit kuy dëkkee mer di xalaat lu baaxul fu mu toll. nit yi nga xam ne dañuy nangu rekk te duñ joxe maanaam profiteurs yi ñi amul benn objectif benn bëgg-bëgg pour avancer ci seen dund. juróomi façon nit yi ñu jara moytu lañ ci sa àdduna ñu mata wàcce lañ. nit ku nekk soxla nga am confiance ci nit ki ngay nekkal moo xam muy sa xarit wala sa mbokk wala sax ngeen di ay jëkkër ak jabar. boo amul ci moom confiance bàyyi ko wala nga yamale sa bopp ci moom. bu dee dañ lay fen saa su ne wala duñ la wax dëgg gi yëpp loolu daf lay wan ni amuñ ci yow respect. su loolu amee wool nit ki waxtaan ak moom su dee tax ko bàyyi li muy def bul ci mer bu ko topp te bul jéem a fayonte ak moom bàyyi ko mu dem te nga jël sa yoonu bopp. nit ku nekk soxla nga am tuuti liberté ci sa dund ba tax na saa boo gisee ni am na beneen doomu aadama bu lay tënk teg la bët mayu la jàmm fenn loo dugg mu lijjanti ko di la lëññatu loolu daf lay jaaxal torop di metti sa xol. bis boo jëlee décision bàyyi genre nit yooyu wan leen ginnaaw day mel ni dafa am poids bu diis buñ la teggil. nekk ab marionnette maanaam ñu lay jox ay directives ngay nangu léeg-léeg dafay nasaxal sa dund. toppal léeg-léeg li la sa xol di digal xam nga bu baax ñi gën ci yow. lu leer la ni sa nekkin ci àdduna doon na gën a neex amul woon ay nit yu lay xiir ci mer ci coxor ak esprit négatif. moo tax danga war a am ak ràññee ci nit yooyu. ñooñu ay jukko yu doy waar lañuy feeñal yu ci mel ni yàq deru jàmbur di tuumaal yeneen i doomu aadama ba noppi mel ni du woon ñoom dëkkee jàmbat te situation bu teew ci seen kanam gis-gis bu safaan ba rekk moo leen ci intéressé la ca baax lépp dañ koy sànni ca àll ba. yooyu la jikko yu mat a wattandiku seeni boroom la. boo bëggee dund gu teey dund gu jàkk da ngay sax di ànd ak ay nit yu jub yu positif. am na xeetu nit yoo xam ne xaaruñ lu dul ñu jox leen maanaam seen loxo yi suuf rekk lay féete lépp luñ am dañ ko woyaan te ñooñu duñu wëlbatiku mukk ba jël ci liñ am joxe ko. mooy genre nit yi nga xam ne foo leen gisee walla dégg leen rekk dañoo am soxla seen intérêt bopp kese moo leen ñor te ñooñu bis boo amee ci ñoom soxla ba woo leen duñ la wuyu duñ la lijjanti day mel ni ñoom ñoo la gën ñoom ñooy ay nit yow moom doo dara. bis boo demee ba ràññee nit yooyu bàyyi leen wàcc leen te aw sa yoonu bopp jàmm rekk ngay am.
soo amee vision bu sori doon ku bëgg tekki kuy wut jëm ca kanam nekk ak ku bokkut ak yow gis-gis ak pas-pas daf lay tardeel jarul sax nag nga leen di wan ginnaaw ndax mën nañoo doon say mbokk yu la jege wala sa xarit yoo yàggal lool waaye nag bëgg yegg fu sori ba noppi di fréquenter lu bari ñoo xam ne amuñ benn xalaatu àdduna paradoxe la ñàkk bopp weesuwul loolu. When you surround yourself with people who have zero intention of getting better ever, that's insanity. At the end of the day, you choose who you spend time with. ci gàttal yow nit ki yaa war a am matuk xool bu baax ñi ngay àndal ñi ngay fréquenter soxlawul ngay ñàkk kenn kersa wala jàppee sa bopp ni yaa gën kenn amoo benn explication booy jox kenn defal rekk li nga yaakaar ni moo gën ci yow ndax kat loolu moo la jig. Because that is usually what is right for everyone involved.